أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak weer wu tedd wi ñu nekk, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ci suñuy bàkkaar, nangul ñu ci suñuy jaamu yàlla, di ko ñaan mu sàmm ñu, sàmmal ñu suñuy kilifa, di ko ñaan mu yàggal fi Cheikh Mouhamad Muntaqa xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara. nu dellu si tey rek bëgg a fàttalente lu jëm ci solos xam-xam ak sàkku ko ci ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale ci jamono ji nga xam ne waajur yu bari ñi ngi yabal seeni doom ngir ñu dem ci jàngukaay yi nga xam ne dañoo bëroon, mu doon waxtu woo xam ne war nañoo fàttalente xam-xam solo si mu am ak yéene ji nga xam ne waajur yi ak ñi koy sàkku war nañ koo yeesal, bàyyi ko xel bu baax a baax. doonul rekk ne àdduna lañuy sàkku, waaye xam-xam day mbirum suñu boroom moo xam ne suñ boroom da ko yittewoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo ko, kii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it ku ne xam ko ci taxawaayam ak yittewoo xam-xam. loolu nag buñ koy waxtaane ngir mu nekk soññee ci nun ngir ñu yittewoo xam-xam, yittewoo jàngukaayu xam-xam yi ni nga xam ne noonu la ko sunu kilifa gi di diglee ak di ko defee, muy Cheikh Mouhamad Muntaqa xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara. ndax xam-xam moom dafa bokk ci yi suñu boroom def muy ngëneel, sàkkal doomu aadama jumtukaay yi tax mu am ko, jumtukaay yim koy mën a sàkkoo. ndax suñu boroom moo ñu wax ne bi mu nuy bind ñuy génne ci suñuy biiri waajur xamuñu woon dara, mu defal ñu ak dégg, defal ñu ab gis, waaye defal ñu xol yoo xam ne mën nañ caa dégge, mën nañ caa gise, mën nañ caa xame. loole nag nu war ko caa sant ci sàkku xam-xam, waaye sant ko ci jëfe xam-xam boobee. wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkuruun. xam-xam doon loo xam ne lu bari ay ngëneel la. suñ boroom subhaanahu wa taala ci alquraan mu wan ñu ko ci, wan ñu ki am xam-xam ni mu ñàkk a yame ak ki amul xam-xam. qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. waaye wan ñu darajay ki am xam-xam, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu jiitalee boppam ci xam mooy kan, xam ne kenn la, xam-xam boobee ak seede googee malaayika yi la ci jiital, waaye da caa teg boroom xam-xam yi, ñoom ñooy seede nekkuk suñu boroom akuk jiitoom, akuk mujjëm fi, ak nim wéete di kenn ci aw melokaanam, ci ay melokaanam, ci jëfam ak ci jëmmam. shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. loola di daraja ju rëy, wane ne boroom xam-xam yi bu malaaka yi jiitoo ci xam suñu boroom ñoo ca topp, xam wéetuk suñu boroom subhaanahu wa taala.
màgg gi nga xam ne xam-xam màgg na ko di ko amal njariñ doomu aadama, di ko xamal li mu séq ak boroomam, li dox diggam ak boroomam, ni muy jaamoo boroomam, di xam li mu séq ak boppam, di xam li mu séq ak moroomi bindeefam. loolu lépp ci xam-xam la ko nit mën a xame, xam li ko suñ boroom digal, xam li ko suñ boroom tere, xam nu muy jëflanteeg li ko wër, ni muy jariñoo ci àdduna, ni muy waajale ëllëgam. loolu lépp ci xam-xam la ko nit di xame, man koo jëfe ba tax mu mën a texe tey, mën a texe ëllëg. moo tax yonent yi yàlla suñu boroom subhanahu wa taala tànn yónni leen ci mbindeef yi, la jiitu ci seenu sas mooy xamal nit ñi, jàngal nit ñi, yar nit ñi. suñu boroom di wax ne huwa alladi baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubin. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ boroom tànnee, da ko tànn yónni ko ci mbindeef yi ngir mu jàngal leen alquraan, yar leen, defar seeni bakkan, xamal leen niñ fi war a nekke ba tax ñu mën a texe tey, mën a texe ëllëg. moo tax wut xam-xam doon lu màgg, doon lu tedd, loo xam ne nit ki bu ci nekkee te rafetal yéeneem, loole mën na koo jural ak texe ëllëg. yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne képp koo xam ne sóobu na ci aw yoon woo xam ne da cay sàkku xam-xam, suñu boroom dana ko ca yombalal yoon woo xam ne da koy yóbbu ba àjjana. man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala llaahu lahu bihi tariqan ilal janna. kon loola, kon sabablu sàkku xam-xam aw yoon dana ubbil nit buntu ba mu sóobu ci yoon woo xam ne da koy tax a texe, te loolu la jullit bu nekk di wut. loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñu xamoon ko lool ci fonk xam-xam, ci yittewoo xam-xam, ci soññee ci xam-xam. sëriñ bi bari na lool lu mu bind ginnaaw moom ci boppam bi mu sonnee ci xam-xam, waaye ni mu yittewoo woon ay taxawal ay jàngukaay, samp fa ñuy jàngale, noonu la binde lu bari ci ni ñu war a yittewoo xam-xam ak darajay xam-xam. di ñu wax ne xam ak jëfe xam la nga xam mooy lii tax nit ki texe tey, texe ëllëg. al ilmu fal ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. nee na xam ak jëfe xam-xam ba ay ñaari gànjar la, ñaari wurs la yoo xam ne nit ki mën na caa amee yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. mu xamal ñu ne xam-xam bu àndee ak jëf, ànd ki teggin, mooy tax nit ki amuk mat, mooy tax nit ki mat sëkk. wa alam bi anna al ilma wal amala ka adabin yuksibukal kamala. kon xam-xam bu àndut ak jëfe, booba xam-xam du taxa nit mat. xam-xam boo ko dee jëfe te boole woo ko ak i teggin yamu laaj, du tax nit ki amuk mat. kon lay taxa amuk mat mooy boole xam-xam ak jëf, waaye boole ci ay teggin ni mu koy waxe ci barab yu baree bare. al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi mooy xam-xam bu am njariñ. sëriñ bi nag waxtu wu nekk day tënk xam-xam, ndax am na xam-xam buy sànk nit, xam-xam bi tax nit ki sori boroomam, xam-xam bi tax nit ki yëg boppam amug rëy, xam-xam bi nga xam ne nit ki àdduna rekk la cay dàkk. xam-xam boobee taxul sëriñ bi wax, waaye xam-xam bi nga xam ne day tax nit ki ragal yàlla, day tax nit ki xam màggug boroomam, day tax nit ki mën a jariñ mbindeef yi, mën a jariñ boppam. xam-xam boobee di ko jegeel boroomam, boobu mooy xam-xam. kon xam-xam bi am njariñ bu àndeek jëf ju baax, jëfit
daa war a baax, daa war a jariñ, daa war a doon loo xam ne dafa dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, dëppoog yéene ju rafet. loolu mooy tax jëf nekk amal saalix. loolee nag bu àndeek teggin yu mag sëkk, loola mooy tax nit amuk mat goo xam ne mooy tax mu texe, am li muy wut ci àdduna, waaye ëllëg mu am li muy wut. moo tax sëriñ bi teel ñoo xamal ne ñàkk xam bokk na ci liy gën a lor nit, bokk na ci liy sànq doomu aadama. ndax li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal saa buñ ko réeree, saa buñ réeree li ñu yàlla bëgg ci ñun, loole mooy waral nekk ci ak ay jafe-jafe, nekk ci wàcc yoon, sori njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolee nag lor la joo xam ne bu tasaaroo ci aw askan mën na leen a indil ay jéeya, mën leen a indil ay jafe-jafe ci àdduna, mën leen a indil ëllëg ay jafe-jafe. te waxoon na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim nu fi bàyyil ñu baree bari dañ ko xamatut, ndax réer guñ ko réer ba tax mu nëbbu. kon bokkoon na ci jàngoro yi mu fi fekkoon mooy réer, moo taxoon mu jiital xamle ak jàngale ci yar bi mu doon yar. hada wa innama alayhi al muqtafa li kasrati al jahli ala nnaasi ixtafa. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله
kon looloo tax sëriñ bi radiyallahu anhu doon digal ñiy sàkku xam-xam ñu yéene génn ci ak réer mu ci jiitu, ndax nit ki bu génnee ci ak réer ci lay mën a jariñe boppam, waaye ñu yéene waale jariñ mbindéef yi, te loola mooy da nga sàkku xam-xam boo xam ne bu am njariñ la, boo xam ne mën nga cee jariñe. waaye ñu yéene waale ci dundal xam-xam, waaye ñu yéene waale ci jëfe xam-xam, jublu ci ñeenti jubluwaay yu am solo yooyu nga xam ne bu ci amul rek day mel ne xam-xam ba nam war a jariñe du ko jariñe. sëriñ bi barab yu baree bari mu digle ñu sàkku xam-xam, fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qasidina. muy barab yu baree bari yoo xam ne dénkaane na ci ñu sàkku xam-xam, te xam-xam boobee buñ koy sàkku ñu jiital ci jublu suñu boroom subhaanahu wa taala. moo tax njabootu boppam ak taalibeem yu mag yépp defoon seen yitte jàngal nit ñi ak yar leen. barab fuñ mos a nekk loola mooy doon seenu liggéey, mooy yittewoo xam-xam, yittewoo jàngale, yittewoo yar. loola it tax na ay jàngukaay tasaaroo ci réew mi, ci dëkki kaw yi, dëkki taax yi, lépp ci taxawaay boo xam ne njabootam ki ridwanullahi alayhim taxawe nañ ko. waaye taxawaay boobee it moom lañ gis ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yittewoo lool xam-xam ak di ci soññee ci sàkku ko, ak di soññee ci ñu di ko jëfe. waxtu wu nekk mi ngi fàttali ci ay kàddoom ne liggéey sëriñ bi la ci jiitu mooy xam-xam. buñ dégloo ay waxam loola lañ ciy gis, buñ xoolee ay jëfam it loola lañ cay gis. dégg nañ ci ay kàddoom wax ne war na noo xam li nu war ci sëñ bi, te mooy tëyeel ko liggéeyam bi suñ kem kàttan, sàmmal ko suñ kem kàttan. liggéey bi nag yaatu na, waaye xam-xam moo ci jiitu. loolu dégg nañ ko ci ay kàddoom. mu wax ci ay kàddoom it ne ñu baax ñu jiitu woon ci liggéey bi def nañ lay seen kem kàttan sàmmal ko yoon wi, muy sàmmal ko njaboot gi, waaye mbir mu nekk dafa war a di jëm kanam. kon mooy nañ yittewoo xam-xam bu nga xam ne moo jiitu ci liggéey bi. ñu gis ci ay jëfam ak yittewoo taxawal ay daara, di ko yor, di ko saytu. ca bi ci gën a jege ci noonu muy daara ju mag yi nga xam ne taxawal nañ ko, te mooy mu jamaa Cheikh Ahmadul Xadim di tarbiya wa takwin. muy daara ju mag joo xam ne dañ fay jàngi xam-xam bu am njariñ bi Sëriñ Tuubaa waxoon, boo xam ne day ànd ak ñu di ko jëfe, waaye di ànd ak yar. loolee nag ñëpp teg nañ ci seen bët, mu wane ne kon mooy li jiitu ci ay yitteem. ñu gis ni mu bàyyee xel ñi yëngu ci xam-xam, di leen soññ, di leen ñaax, di leen teral saa bu nekk. gis nañ bis bi nga xam ne da ko jagleel ñi yëngu ci xam-xam, yandoog ñoom, soññ leen, teral leen, gën leen a ñaax ci ñu góorgóorlu ci wut xam-xam, gën a góorgóorlu ci tasaare ko, gën a góorgóorlu ci sellal ko, ndax xam ne loola mooy bëgg-bëggub sëriñ bi, mooy yittey sëñ bi. gis nañ ren ji ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam, toll ci jàng ak wala ñuy doog a noppi, mu jagleel leen bis boo xam ne yendoog ñoom, soññ leen, ñaax leen. loolu aw yoon lay wane ci ñu war a gën a yittewoo xam-xam. moo tax kon war nañoo bàyyi xel bu baax, bépp waajur war naa gën a fonk xam-xam. ñi yéene nag ci yabal gi ñu yabal suñu njaboot ci daara yi, ñu yéene ci jaamu yàlla, mu bokk ci li ñu suñu borom digal na ngeen fegal seen njaboot li nga xam ne mooy sawara, te bokk na ca jàppale ko ci mu xam lu koy jëriñ tey, xam lu koy jëriñ ëllëg. waaye ñu fexe ba góorgóorlu ci jàppale ñay sàkku xam-xam, jàppale ñay leen di xamal, waaye jàppale barab yi ñuy xamloo.
kon ñu ñëw ci xutba bi nga xam ne moom la imaam war a jàng léegi ci kanam. mu wax ci xutba bu njëkk bi, ginnaaw maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala cant goo xam ne danañ ci mën a jaare ba bokk ci ñuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cant goo xam ne danañ ci dolli ko cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel goo xam ne dana tax li ñu war ñu mën koo def ci li ñu war suñ digg ak moom, di seede ne suñu borom subhanahu wa taala benn buur la boo xam ne amul ndend, amul kuy bokkaaleek moom, seede goo xam ne duñ ci jóg mukk, di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la, ndawam la, di ku sell ku laab koo xam ne fa mu soqikoo dafa laab, li soqikoo ci moom laab. ne yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ, bu leen àdduna bii nga xam ne day jeex dox seen digganteeg ragal yàlla. na ngeen gaawtu jëm ci jëf yu baax yi feek yéen a ngi noyyi. na ngeen sonal seen bakkan ci muy wéral ay jëfam. na ngeen màng waxtu yi bañ koo sàggane. na ngeen màng jamono yépp, na ngeen màng weer yi nga xam ne dañoo am ngëneel saa bu jubee na ngeen ko waajal, fexe ba sëf ko ba mu fees dell, fexe ba am ci ay tuyaaba yu jeex. na ngeen waajal ëllëg te wutub yóbbal, ndax tukki la bu sori boo xam ne war nañ ko waajal bu baax a baax. na ngeen gaaw ci jëf yu baax yi, ndax jamono ji ñu nekk jamonoy gaawatu la, jëkkante la ci def lu baax. na ngeen bàyyi xel tuub, wax fu nekk tuub seeni bàkkaar, ndax dañoo nekk ci jamonoy tuub. na ngeen di xalam, di jàjju, di waaru, di xalaat ci mbiri suñu borom subhanahu wa taala, di fexe bay sabab lu lépp loo xam ne danañ ci amee ngërëmul yàlla, danañ ci amee ay xéewalam. na ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy wuyu suñu borom subhanahu wa taala, di wuyu ab yonentaam, mooy di ko tudd subaak ngoon, di ko tudd waxtu wu nekk, di ko tudd bu ngeen toogee, bu ngeen tëddee ak bu ngeen taxawee. na ngeen bokk ci na ngeen ñoŋal seeni jaamu yàlla ci lépp loo xam ne da koy nëxal, lépp loo xam ne day tax seeni yiw suñu borom subhanahu wa taala far ko, mooy di tooñ wala di def loo xam ne ëllëg day tax ñu jël saw yiw jox ko ña nga xam ne ñoom nga amee loon ay àq ci àdduna. ci xutbam ñaareel bi, ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yéen jaamu yàlla yi, ki nga xam ne mooy ki yewu dëgg, mooy ki nga xam ne yewu na ci nelawi càggante, dara du dox diggam ak boroomam, dara du ko dog. ki texe dëgg mooy ki nga xam ne fexe na ba mucc ci ay bànneexi bakkanam, dara du dox digganteem ak góorgóorlu ci jaamu yàlla. koo xam ne dundam gépp da koy def ci suñu boroom, da koy jëmale ci yàlla, nekk ci suñu boroom subhanahu wa taala ci ay yëngutoom ak i dalam, nekk sax dàkk ci ndigali yàlla yi, bañ a tàqalikook ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi jaamu yàlla, di ko sàkkoo jege, ñi nga xam ne dañuy sori waxtu wu nekk duñu fanaanee nelaw ba bët set, waaye dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñaan goo xam ne dañ koy teg ci ragal ko, waaye xemem ragal mbugalam, waaye xemem ay tuyaabaam. waaye bokk ci ñi nga xam ne it la leen suñu borom subhanahu wa taala wërsëgal danañ ko joxe di ko def ci yoonu yàlla. mu ne yéen jaamu yàlla yi, na ngeen dégg wax yàlla ji nga xam ne da cay wax ne àdduna bi poñet la muy jeex, waaye ëllëg mooy kër gi nga xam ne du jeex mukk, mooy des. kon na ngeen jublu ci seen borom subhanahu wa taala, seen yitte yëpp na ngeen ko def ci jublu ci seen borom subhanahu wa taala, ca sax dàkk ci di ko tuubal, di ko jéggulu, sax dàkk ci di ko sàbbaal ci subaak ngoon, sax dàkk ci góorgóorlu ci jëf ju baax, su fekkee na ragal ngeen dara di leen faat. na ngeen góorgóorlu ci jëf yi nga xam ne day des ëllëg, bu ngeen fi jógee yool ba di leen fekk fa ngeen nekk, ca mooy li nga ñaan sadaqa jaariya ak jëf yu baax yi nga xam ne bu ëllëgee yool ba dalay fekk fa nga nekk, ca muy lu am solo lu mat a bàyyi xel. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon nit ki bu fi jógee ay jëfam day dog, ba mu des bokk na ca ya ko fay fekk mooy jëf ju baax ju mu fi bàyyi joo xam ne njariñ la
yool ba nit ñi dañ ci jariñu yool ba di ko fa fekk. ñu ngi ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu jéggal suñuy bàkkaar di ko ñaan mu jéggal ñëpp di ko ñaan mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha yokk ak wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله نحمده تعالى ونشكره حمدا وشكرا نكون بهما
للدخول في حرمة النبي أهلا، ونستزيد بهما من محبته ما نودي بعض واجب جنابه الأعلى. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لا نحيد عنها بحول الله ولا نحول. ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الطيب الطاهر الزكي الفروع والأصول. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله في السر والعلانية، ولا تشغلنكم عن التقوى هذه الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة، واجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالها، واغتنموا الأوقات والأزمان وفضائل الشهور عند إقبالها، وتأهبوا فإن الرحيل قريب، وتزودوا فإن السفر بعيد، وسارعوا فهذا أوان المسارعة، وراجعوا التوبة من ذنوبكم فهذا زمان المراجعة، واعتبروا وفقكم الله فقد حق لكم الاعتبار، وانظروا بعين الفكرة والاستبصار، وتعرضوا لرحمات ربكم ونفحاته، وكونوا ممن استجاب لله ولرسوله. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، وصونوا العبادة بما يكدر من صفوها أو يعود على الحسنات بمحوها. الحمد لله الفاعل لما يريد بمحض المشيئة والاختيار، الذي خلق العوالم ليريهم ما لحبيبه صلى الله عليه وسلم من عظيم المقدار، وزين به الأكوان، وأضاء به الأنجاد والأغوار، وأظهر فضله على جميع خلقه في جميع ما مضى وما ياتي من الأنصار.
ونستعينه سبحانه وتعالى ونستغفره مما ارتكبناه من الأوزار. أما بعد فيا عباد الله، لقد استيقظ من استيقظ من سنة الغفلات فلم يقطعه عن مولاه قاطع، وفاز من تباعد عن الشرك، من تباعد عن شرك الشهوات، ولم يمنعه من الجد في العبادة مانع، فكان لله وبالله في الحركة والسكون، قائما بأمر الله لا يفارق الذين يتقربون إليه ويتعبدون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. عباد الله، اسمعوا قول الله تعالى: إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. وتوجهوا بهممكم إلى حضرة الواحد القهار، ودوموا على الاستغفار، وسبحوا بحمده بالعشي والإبكار، وشمروا عن ساعد الجد للعمل الصالح إن خفتم الفوت، وسارعوا لأعمال يجري عليكم ثوابها بعد الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحا. آمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله هواء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
assalaamu aleykum. asalaam